alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mu ni xarfu sood buntu boobu madda bi ci borom téere bi nar a jàngale mu ni as-sarra was-sirra was-surra mu way ca majzuul basit ba tey mu ni saxabani wa sarrati fi laylatin dhi surrati wa ma baqiya fi surrati xardalatun min dahabi nee na saxabani ànd nag man wa sarrati ak sama mbooloo sarra mooy aljamaatu min annaas am mbooloo wa sarrati nag la wax mooy ak sama mbooloo fi laylatin dhi sirrati ci guddi goo xam ni guddi gi sedd la wa ma baqiya te desut fi surrati ci sama ëmb bi ma yor xardalatun lu gën a tuuti sax min addahabi ci li nga xam ni mooy ab xaalis waaw kon boo jàppee ci wayam woowu da nga xam sarra mbooloom nit lay firi waaye da nga xam tamit ni sirra guddi gu sedd lay firi waaye da nga xam ni surra ab ëmb lu ñu ëmb takk ko loolu lay firi mu dikki ni leen nag fa amma sarratu bil fatxi sarra buñ maska ak tàlli kaw sood gi fal jamaatu min annaas mbooloom nit lay firi yàlla nee na woon fa aqbalat imraatuhu fi sarratin waaw bañ ko xibaaree ni dana am doom te soxna si moom doom moom màggat la waaye soxna seet ku màggat la dafa moo tax loolu da ko yéem ba soxna si da ko dikkal fi sarratin daal di fas kanam gi ci baat bu leer sax sarra buñ ko firee ci nit mooy ku fas kanamam ni nga xamee ni waaw loolu sarra lay firi ba tey mooy dajale sa kanam rek waaw nit ñi mbooloo di dajaloo noonu la ñuy wax dajale kanam waaye fas kanam mooy baat bu leer bi ci wolof waaw li koy wane ne mooy da ko yéem ndax lam ca teg gis nga ni fa saqat wajahaha mu dóor kanamam ni waqaala al-ajuuzun aqim mooy naka la jigéen ju màgget ju yaradal amul mënta am doom naka lay amee doom loolu kon da ko yéem moo tax mu indil la wayu shaa'ir bi di ci tegtaloo mu ni tabaddat lana fi sarratin xandafiya kama qad tabadda bayna anjumihi al-badru nee na tabaddat lana feeñu nañu mooy feeñ na suñu kanam fi sarratin ci mbooloo xandafiya mbooloo mu bari kama qad tabadda comme ni muy feeñe al-badru weer wi bu nee la bu la arab nee nag badr lim ci namm mooy bu weer wi matee sëkk ca fukk ak ñeenteelu fan yaag yooyu waaye buy doo ko feeñ xilaal la koy wax bayna anjumihi ci diggante la nga xam ni mooy ay biddiwam ba weer bu dee feeñ ba dem ba fan yam mate sëkk na muy leere nañ nga xam ne boo ko gisee ci diggante biddiw yi doo ko werante nee na feeña na noonu mbooloo mu bari moo xamante si ni moom kenn werante nit ñi moom bari na waaye foofu lañ ci soxla mooy sorra gi firi mbooloom nit bu nee la sirra bil kasri ñu maska ak tàlli suuf sood gi al laylatul barida mooy guddi gu sedd lool moom la ñuy wax as sirra qala shaa'iru yasifu ximaara waxsh moo taxoon waykat ba doon melal li ñuy wax mbaam àll mu ni fa awraduha ma bi laylatin sirratin ka anna alayhi al-irmidul warshu andamu nee na fa awraduha ñu sëpp ca teen ba wala it ñu dikk wëgg ca teen ba naan fa te booba kat ma bi laylatin sirratun guddi gi nekkul lu sedd du guddig sedd waaw ka anna alayhi nag dafa mel ni dafa mene ca moom li ñuy wax al irmidu gàncaxu ga irmid nag mooy li ñuy wax nax rek ni muy demee ba nekk ci kaw ndox mi waaw ne ci dem ba mujjee verte moom la ñuy waxee irmis
irmid boo ko dégg mook tuxlab li ñuy firi benn la waaw xadaratun taalul ma al asin ndox moo xamante si ni dafa nëx gis nga ma al asin ndox mu nëx leelu nekk ci kawam di verte nga xam ndox mi dawatul loolu di tag ba verte moom la ñu wax al irmid moom nag nee na la guddi googu dañ koo dikkite te seddul dafa mel ni dafa ne ca kaw ndox dafa mel ni dafa ne ca kaw ndox ma al irmidu nëx yooyu nga xam ni nëx la yoo xamante si ni dañoo mel ni al warsu nag xeetu gàncax la koo xamante si ni ma dañ ciy cuub moom la ban ko def ci dara mu soppi ko xongu wala nu mel noonu àndam moom it xeetu gàncax la goo xam dañ ci cuubee lim ci nam mooy ndox ma nax na lool ndax ba am ay melokaan yu bari waaye foofu lañ jël soxla mooy sirra mooy guddi goo xam ne guddi gu sedd la waaw mu dikk nag ci bayitam boobu mu jógee ni la qawluhu fa awraduha ma fiha maanayaan baat boobu fa awraduha ma mooy am na ñaari déggin wala ñaari tekkin mu ni ahaduhuma al ishraafu ala al ma mooy mu ñëw ba sëpp ci ndox mi nekkul ni dafa naan sax mi dafa sëpp ci ndox mi di seen ndox mi waaw yàlla sun borom bi nee na wala ma warada ma madiyana mooy ba nga xamante si ni Muusa sëpp na ca ndox ma waaw yàlla tamit nee na wa in minkum illa waariduha du kenn ci yéen kuy des lu dul ni dana fa sëpp waaw na siraat lay wax fa hada yaxtamilu shay'ayni al israafu alayha wa duxula fiha ñaar yooyu benn la ci tekki mooy mu ñëw ci sëpp ci wa ilaa sax mu daal di dugg ca ndox ma wa ilaa mu naan ca ndox ma nekk di ca jëfandiku benn la ci firiyin yooyu fa awradu ma waaw wal maana thani yakunu bi maana duxuli fi shay'i wa tanaawuli minhu mooy ñëw ba ca ndox ma dugg ca waaye tegit jëfandikoo ca ñaareelu maana bi loolu la irmid mooy at-tuxlab alladi yatfu ala wajhi al-maa'i al-munqati'ati al-jariya mooy nëx tuxlab mooy ak nëxaayub ndox ba la cay nekk ba cay verte noonu ngir ne ndox mi dewatul mu ñëw ba mel noonu mën naa doon sax gàncax gu ci sax bu foofa fekkee am ndox mu taawal la loolu la ñuy wax ab tuxlab mooy irmid ba tey bu ne la wars shukoon raagi waqiila lawras wax nañ ko ba tey shay'un asfar mooy mbir moo xam ni kii na verte na fa qawmun yadhabuuna ila annahu zaafaraan moo tax ñenn nee nañ mooy zaafaraan ngir verte ga muy verte wa qiila huwa sibghun asfar am na ñu ni nag luy cuub la rek waaw cuub goo xamante si ni dafa verte loolu kese la waaye bu la arab ne taw rasu shay'i ida alathu sufra waaw bu la arab ne taw rasu shay mbir mi lim ci nam mooy loola kat melut woon noonu waaye mujj na la nga xam ne mooy zone bokk zone maa ngi wax verte ba léegi waaye zone la jublu ci wars wal waris al mutasaffiru min al maradi wa gayri wala nga ne al mutasaffar al waris buñ ko waxee mooy koo xamante si ni dafa zone ngir ni dafa feebar dafa mujj soppiku moom ci boppam imru'ul qays doon na yasifu xawaafir al farasi wa salabatiha
شبهها بحجارة في ماء مطحلب فتورصت وتصلبت والحجر إذا كان في الماء كان أصلب له. moo taxoon Imruul Qays doon na melal ay ndëgguy tànki aw fas dëgër ga mu dëgër ak nuru gu mu nuru ay xeer ci dëgër te li nga xam ne mooy ay xeer bu nekkee ci am ndox moo xamante si ni ndox la mu nëx loola day mujjee zone day koy mujjee jox couleur loolu la koy may mu dëgër ngir naan gum naan ndox waaw waxu ñuy mool nag xeer a tax ñuy wax xeer woowu day mujjee dëgër këng moo taxoon muy wax waykat ba di wax naan wa yaxtu ala summin silaabin ka annaha xijaaratu gaylin waarisaatun bituxlubi wala bituxlabi. moo taxoon waykat ba di wax loolu nee na wa yaxtu muy feey ci kaw ndox mi ni la cay feey ay xeer la ala summin lim ci nam mooy xeer yu dëgër yaani asulba silaabin yu dëgër këcc ka annaha mel ni bu ne la summ ci xeer nag mooy xeer woo xam ni dafa dëgër këcc ni amul fenn bën lu mel ni lu tax xam nga summ day tiri loolu lay tiri silaabin bu dëgër ka annaha mu mel ni xijaaratu gaylin mel ni li nga xamante si ni mooy xeer yoo xamante si ni xeer yi géej la alxayla day firi li nga xam ne mooy soow waaye day firi li nga xamante si ni mooy ndox moo xamante si ni dafa taa ci kaw suuf xijaaratu xayla nag bu ko waxee mooy ndox yi mooy xeer yoo xamante si ni ñu ngi ne ci ndox naan ca ba fees dell yoo xamante si ni waari saatun dañoo mujjee zone waaw bi tuxlubi wala nga ni bi tuxlabi ngir nëx gu nëxay booba ndox ma nëx moom moo leen soppi kon dañ waari saatun dañoo zone bi tuxlabi ci nëxaay boobule nëxaay boobu li sababi tuxlabi ci lañ amee waari saat googu mu dikk ci bayit boobu mu jàll mu ne la qawluhu taxtu mooy ay tati mooy muy feey mu ne ca ndox ma wa summ as-sulb mooy yaani xawaafira dañ ci ne moom mooy dëgërug la nga xam ne mooy ay ndëggu fas woowu waaw nee na walam yajurra laha dakar moom nag nekku fi di ko góoral bal aqama sifata maqama al mawsuuf lim def rek mooy melo bi mu indi ko ci taxawaayu li muy melal wal gaylu al maau al qalilu al munqati bu nee la al gayl arab da ci nam nag ndox moo xamante si ni mu tuuti la mu taxaw ci benn barab ndox mi dawul wal gaylu fi gayri hada budul loolu nag gayli day tekki labanul mar'ati alxaamili ida ardaat minhu sabi day tekki li nga xam ne mooy soowum jigéen su fekkee nampal na ci gone waaw foowa muux yal dañ koy wax muux yal bu boobaa bi fatxil yaa wa qiila li ummihi mugyil bi kasril yaa boobaa moom gone gi lañuy wax mugyal ngir moom mooy nàmp waaye boobaa dañuy wax ni mugyil ngir yaay ji ko nàmpal moo taxoon waykat ba ni fa misliki xubla qad taraktu wa murdicin fa alhaytuha an di tamaima mugyali nee na fa misliki ku mel ni yow xubla ko xam ne dafa ëmb wa murdicin di nàmpal qad taraktu la dikkal guddi nee na tarq day firi di ko guddi fa alhaytuha nee na ma soxlaal ko fabbi ko an di tamaima ci boroomi la nga xamante si ni
mooy boroomi pittaaw moo yali koo xamante si ni ma ngay nàmp. waaw wax yi est-ce que Imruul Qays waxu ko Imruul Qays la kay mooy wax yi Imruul Qays moo wax loolu. waaw tamaim mooy ay pittaaw yooyu comme ça yi ñuy tàkkal gone buy waaw def yooyu nga xamante ni du ci dara du ci diine. waaye nee na moom foofu lañ ci soxla rek mooy mughiyal mooy gone gi nàmp bu ne mughiyal rek mooy ki koy nàmpal di jigéen. wa surratu bi damm bu fekkee nag dañoo ñëw ci surra maska ak lonku soot gi mooy as surratu allati yusarru fiha mooy ab ëmb boo xam ni dañ ci ëmb dara. ni ëmb dara takk ko ba mu dëgër loolu surra la ko arab di wax. mu ni ma taxoon mu indi waxu shaa'ir bii ni lahum aydin ta'awanna bil ataaya fa laysa bi surratin fiha mushawwanun wa xardala nee na lahum aydin am ñoom kat am nañ ay loxo yoo xam ta'awadna miin nan bil ataaya ci ay joxe moo taxit fa laysa bi surratin nekkul ca ëmbam booba fiiha mooy ca ëmbam booba dara nekk fa mushawwanun lu ndaw mushawwan mi ngi jóge ci shawwana. waaw mushawwan boog bu mi ngi jóge ci shawwana mooy loo xamante si nii dañ koo denc. waaw nee na fa laysa bi surratin fiiha nekkut ya ab ëmb boo xam ne mushawwanun dañ caa denc xardalatun nekkut tamit la gën a ndaw ay daggit ya gën a ndaw dara luñ fa denc ci ëmbam yoru kon ni moom am loxoom lu ñu mu joxe la tàmm moo tax dencul dara la gën a ndaw sax di xardala dencu ko. waaw bi daalin mu'jamatin wa xaa'in mu'jama bu nee la nag xardala waaw ñaari luga da ci am fal mu'jamatu daal muy xardala al xardala dañuy wax xardalul laxmi ida qattaatuhu sigaaran suñ ko daggatee daggat yu ndaw yow ñu koy wax xardal. bu nee la xardala nag mooy dolaw lool comme ni ko alquran indee misqaala darra. Kaab ibnu Zuhayr doon na melal gaynde ni yaxdu wa yalxamu ko indi ci baxrul basit yaxdu fa yalxamu dirgamayni ayshuhuma laxmun min alqawmi maafurun xaradiilu. nee na yaxdu day xëy moom gaynde googu fa yalxamu mu yàppale mooy mu dundale dirgamayni ñaari gaynde yu ndaw yooye lam leen di dundale mooy fa yalxamu buñ ko waxee mooy leel ko aw yàpp jox ko yàpp mu lekk loola la leen di dundale ay shuhuma muy seenu dund. waaw nee na laxmun waaye ndawal googu ak ndawal la googu minal qawmi mi ngi jóge ci góor yi de yoo xam ne maafurun xaradi maafurun yu ñu fët ci suuf la yaani maafur. waaw wala arab ne afarahu fi turabi mooy daraba bihi al ard mooy dóor na ko ci suuf. waaw fët ko ci suuf moom dañuy wax maafur yooyu ñu fët ci suuf la mooy mu tër leen ci suuf xaradiilun def leen nag ay pàcc bañ doon yu ndaw. waaw mu dem toqo ca lay yàppale kéem yooyu foofu kon liñ war a jàpp rek naa wax jëpp ba mujj bari waaye liñ war a jàpp lenn rek la mooy sorra li muy tekki mbooloom nit. waaw mbooloom nit mu dajaloo waaye sorra day tekki tamit fas kanam dajale kanam waaye bu nee la sorra li muy tekki mooy guddi gu sedd bu nee la sorra li muy tekki ab ëmb la. hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.